dikkati na réew mi day fi mu ne comme délibération baccalauréat le quotidien ne ma déet réew mi kay salle d'attente la gën a niru fi mu ne tribune yéen a kaay naan maan yéen a ngay wax président Macky Sall ngay jëf moom Sall nag fi mu ne mi ngi ci dialogue dilam goo xam ne ci la tëyee ñaar le quotidien ne ko dialogue de la woote ci réew mi tëgg ko tribune yéen a kaay naan maan dialogue gi day boo moytul dil moo nekk ci ginnaaw lees waxul goo xam ni Sall nag mi ngi ciy projet am di doxal l'évidence yéen a kaay naan maan dialogue boo xam ni Sall moom rek cay ànd kenn bëggul Sud Quotidien ne ma moom président Macky Sall nee na leen bu ngeen bëggul dialogue yaa xayti mu laa yéen a waaye du ngeen nekk candidat 24 heures yéen a kaay naan maan sàllaaw dialogue googee dee boo moytul du am Mimi Touré ngay gàntal moom Mamadou Lamine Diallo ak Ousmane Sonko l'évidence naan maan xanaa déggoo nee naa la Sall day boo moytul moom dong ngay dialogue Vox Populi naan président Macky Sall waxtaan gi mu woote ci réew mi ci noppub tax la daal di tàbbi yéen a kaay bi mel ni ku naan maan woote waa dëgër ndax Sall ma nga naan leen dara nag obligé wu ma ngir ma def ko dama koo def nag ngir mbir mi nooy mel ni ku leen di yootal naan leen dama bëgguñu waxtaan ci parrainage beeg yeneen l'indépendant yéen a kaay naan man opposition ba nee nan ñoo bañ de moom président Macky Sall ci Vox Populi naan leen ku gedd sa yaay aye yéen a xam Ousmane Sonko ci yéen a kaay bi naan kon jàmm nga woote yow président ak ambiance jàmm joojee ñoo la ko gën a bëgg waaye dafa war a am lu ko jiitu maître Madické Niang naan leen wuy ji leen dialogue wi lépp lu ngeen def ci réew mi lu dul toog ak président Macky Sall wuyu ko ma ne la xaru la gën a nuróol Vox Populi génne kaddu Karim Meïssa Wade Karim mel ni ku naan man su ma neexee sax bañ a wuy ji ndax sama xol bi daal man Daaro Wade Ndiaye dara da caa newul Karim ma nga naan gis ngeen sama xol bi dafa set wecc daal di laab amee lu ma ci kenn lu naqari baal naa ñëpp tribune mel ni ku naan man damaa bëgg laaj politicien réewum Sénégal ku ñu yàpp l'indépendant yéen kaay naan man en tout cas waa F24 nee nan dialogue président Macky Sall daal dàquñ ko waaye ngir mu am ñett yi faaw mu am ci réew mi nee na benn lemal sa baaraam président Macky Sall doo doon candidat source aane ko tegal foofu sa baaraam ma xamal la ni Sall day lu koy teree doon candidat ci réew mi dama koo gisul ndorteelu juillet daañu taxawal loo xam ne mooy def seen mobilisation ngir APR am parrainage ci ndorteelu juin bii rek responsable yi nga xam ne ñoo di scann ci parti bi daañu génn ci terrain bi taxawal nag ay délégué ngir fas yéene dajale ay signature ci noonee la président Macky Sall war ni bu xet ci pax ba mu nekkoon nag génn siñ sénégalais yi ne leen candidat la l'indépendant yéen kaay naan monté waa F24 nee na ko boo nekkee candidat bokkunu sab dialogue génnal ne sénégalais yi doo candidat F24 naan kon yow président Macky Sall détenu politique yi nga xam ne jàpp nga leen boo leen génnewul bokkuñu Sud Quotidien naan man monté président Macky Sall ma nga naan leen détenu politique amul ci réew mi képp ku def ñu jàpp la kay moo am ci réew mi waaye koo xam ni nee nan la niib ndax da nga am foo fare ci politique moo fi amul l'indépendant naan kon waaye xamal ni waa F24 tamit nee ñu faaw nga yaatal géew bi ku bëgg bokk daal di bokk ñu door a toog daal di dialogue ak yow Sud Quotidien naan président Macky Sall day ma nga naan leen bu dee Ousmane Sonko ngeen di waxal politique gu réewum Sénégal taxul kenn am immunité malaanu kiiraay taxul nag yoon bañ a daan kenn képp ku joteeg yoon danga koy lijjanteeg moom Tribune yéen a kaay naan maan ba ci ñoom diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko ku ca nar a faagaagal morom mooy laaj bi yéen a kaay bi dee média bi naan maan en tout cas coow li moom ak di li moom léegi mu leer Khalifa Babacar Sall ñi ngi jëm ci amnistie Sall dëggal na ko Karim Meïssa Wade moom CEDEAO ak Nations Unies nee ñu moo ko setal Idrissa Seck nag dil ba nga xam ni moo am ci ñaar ñooñee moo ko fi puloo tas na sëy ba Sud Quotidien naan maan Idrissa Seck day fi mu ne jaxase na carte ga tas na sëy ba nag faf source a naan kon waaye Sall def ne ko lépp lu ma la joxoon ci may gu njëkk dellool tey jii moom Idrissa Seck dina delloo conseil économique social ak environnemental Idrissa Seck dina delloo ministère bu Aly Saleh Diop ak ministère bu Yankhoba Diattara te naan homme d'état bu amee ci réewum Sénégal gii man la bés bi le jour jox kaddu président Macky Sall mu ne Idrissa Seck maa ne ko mu able ndax comme candidat la maa ne ko demal nga rek la gis sa candidature bi l'enquête quotidien naan man sëy ba tas nañ ko bal tàkkul sagar xeeñul foofoo neex te naan fi mu ne réew mi maay chef opposition bi Walf Quotidien naan kon teex ñuy ree noonoo gin bëgg woote ci réew mi gëmloo ko réew mi day matoon na daanaka waaye daal fi mu ne réew mi dañoo ñor xom réew mi Quotidien naan kon moo tax tas nañ waaye réew mi yënguwul l'observateur naan li yëngu mi ngi ci kanam ndax nag Idrissa Seck ñàkk na dëgg la conseil économique social ak environnemental delloo na ko Sall delloo na Sall ñaari ministère yoo xam ne yoroon nañ ko waaye coow la ma nga ci assemblée nationale ndax fi mu ne Idi nag daañu xool mbir mi dëgg la am déet ndax bu roccee ay ministre moom Sall ni tocc majorité ba ñuy wax ne Sall da ko am ci assemblée nationale da koy ñàkk fa yàlla critique yéen kaay naan man boobu Sall ma nga toog fa mu toog te naan opposition bi kaay leen fii ñu waxtaan talal loxo yéen kaay bi naan man wooteeg waxtaan gi naxee mbaay la am déet tribune yéen kaay naan man en tout cas F24 moom ña nga teg loo xam ne nee ñu Sall na ci jaar rek lu ko mooy dialogue du am ci réew mi ñetteelu candidature bi ci suuf critique yéen kaay naan kon pourtant président Macky Sall ma nga naan maay seen njiit ba ñaari fan ci weeru avril loolu doyul wax F24 ci tribune yéen kaay naan kon doyul na Sall génn ne duma candidat nii wii nii noo gi ci boppam la réew mi doyal Alioune Tine naan président Macky Sall dama ne loo gën a gaaw yow Sall ngaari lam tooro
Yoro Bourguédé ci xam le ni doo candidat mu gën ci réew mi ndax fi mu ne loolu ci boppam moo mën a andil dal réew mi Dakar Times naan loo mënti dégg ci réewum Sénégal président Macky Sall APR Idrissa Seck réew mi Karim Meïssa Wade parti démocratique sénégalais libéraux yi ci boppam ñoo téye réew mi xoj ko nag ba mu dëgër naj ko Le Soleil yéene kaay naan ci kori gi day imaam yi la ñu wootee lenn la moom moo di waxtaan Direct News naan président Macky Sall xutba na de wax ay réalisation fëgg dënam te naan kenn ëppalewu ma ko ci réew mi naan juróom-ñaari téeméeri milliards def naa ko ngir dund gi wàññeeku ci réew mi te naan troisième mandat gi nag du yàgg naa ci wax Alioune Tine ci L'Info yéene kaay naan lu mu gën a gaaw gën Sall fi mu toll nii réew mi ci boppam nga war a yiwi ci ñetteel bi mandat faaw nga xam ne askan wi bëggul te boo ko defee taalum réew Le Soleil yéene kaay naan luy taal réew mi la imaam yi bañ nee ñu réew mi ci boppam jàmm kolal te jàmm la nar a mujjee imaam Samb bu grande mosquée bu Ndakaaru naan ñi nga xam ne dañ leen faat ci manifester yi buñ faatoo safara leen jëm ñi nga xam ne nag ñoo bëgg yegg ci nguur gi di jaxase réew mi dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak bëjëg ñoom askan wi moo leen warta wóolu Les Échos naan lii la wax imaam bi gaa yi dal ci kawam maar de taali nag ña ngi ko koy wax ci réew mi Tribune yéene kaay naan man du moom rek de fi mu ne ci korig ren gi imaam yi ndaw yi la ñu waxal xamal leen nag seen bopp Tribune yéene kaay jox kàddu Cheikh Naama Aydara xalif bu xaadir yi naan képp koo xam ne attaqué nga sama njaboot man ci boppam maay taxaw sa kanam dal sa kaw Tribune yéene kaay naan man réew mi jaxasoo te Kébémer lu toll ci benn tonne ci laaf yu ndaw yu rëkkee la ñu daal di jàpp xayma ko ci ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-ñett ci million Libération yéene kaay naan man benn commandant boo xam ni ma nga bokk ci bataillon bu musique principale bu forces armées teg nañ ko loxo moom ak yeneen ñaar ñoo xam ni dañ leen fekk ñuy setal xaalis boo xam ni dafa salte lu toll ci benn milliard ci xaalis bu bon lañ leen fekk ci appartement ñu koy setal te sigi coor yéene kaay bi ne ma xale bi amagul ñaari at dañu koo sàcc daal di koy tàbbal ci foos waaye la ca neex fi mu ne mooy xale ba faatuwul à tout moment bu dee xale ba wax ja set na dana wax ko jël dana ko tàbbil ca foos ba ndax yàlla def na ci sutura ba ma ngay dund ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yéen doog jàmm guichet de d'équité territoriale mais loolu rek wane na ne que ne commune yi muy commune muy ville mënuñu fay salaire yi maintenant nag gis nga liggéeykatu intersyndical bi lëkkale ñuy liggéey ci wàllum collectivité territoriale yi xeex yi mënuñu ko jëmale ci maire yi parce que maire yi amuñu doole gu ñu leen mën a faye yokkute boo xam ne 80 000 la tàmbalee ba 300 000 francs mais maire yi attanuñ ko léegi nag état bi moom mooy trouver solution ci mbir mi ñoom ñu jàkkaarloog état bi wax la ñu bëgg pour ñu mën leen a jox lu ñu bëgg bu loolu mënul nekk man maa la ko wax dinañ grève gu dul jeex te du mujj fenn parce que problème bi mooy mairie yi seen bopp amuñu moyens yu ñu fayee. bu ñu fayee salaire yooyu bay yokk mu ngoog ñu doxantu ba sa Mbella Kadiaw noonu la tudd commune la bu nekk ca Fatick foofee juróom-ñeent ci ay village daanaka amuñu courant bu timis xësa ba jot askan wa ci lëndëm ga la ñuy xuus coordonnateur bu mouvement Espoir ca gox ba la féete nee ñu ak askan wi faw ñu gestu leen te foofee sa daanaka amul benn infrastructure socio de base Cheikh Ndep Sène Alioune Badara Sonko ma taataan ay kàddoom. ñu woote woon benn ndaje pour waxtaan ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoom la ñu am ci commune Mbella Kadiaw comme ni ñu ko xamee Mbella Kadiaw boo xoolee amul benn dëkk boo xam ne dañ ko électrifier 100% amul ci commune bi. lu ñu am mooy dafa am dëkk yoo xam ne dañuy ñëw électrifier ci centre bi après bàyyi yeneen amoo yi loolu nekk problème mais loolu bu passé aussi dañuy am ay village lu mat juróom-ñeenti dëkk yoo xam ne ñoo gën a bari nit ci commune bi ñoom amuñu courant te dëkk bu amul courant pour mu dox day am jafe-jafe mais ci loolu aussi dañuy gis ne ñun ci 3 postes de santé ñu am 3 postes de santé am na ñaari postes de santé yoo xam ne amuñu courant tey pour ñu vacciner xale ñekki xale yi dañu am jafe-jafe dañu obligé jógee fi dem ba mu jaxaaw def 20 kilomètres ou bien dem Fatick def ay 15 kilomètres pour mun a indi vaccin yooyu te loolu ay problème la jamono bu ñu nekk ëllëg ñu dem ci goudron bi di ko baare di indi ay problème ñu ne nañu oo ki nga xam ne ñun ñoo ko fal muy suñu député. laata nag kon ak saafara daal di am jàppale ne kon député bii di Karim Sène sa film la dëkk nee na jàmbat loolee dana ko teg wala sax dana ko porté yóbbu ko fa mu ko war a yóbbu ngir ak saafara daal di am ay kàddoom moom ñu teewlu ko moom député Karim Sène Alioune Badara Sonko. bi ma gisee ak le DG du PUDC waxtaan ko ak moom expliqué ko situation bi fi ne parce que dañu électrifier nguulul pël bàyyi nguuru séeréer ak yooyu xam nga loolu day indi frustration incha allah nguulul séeréer moom c'est à côté bu soobee kii maye moom boobu waxtaan nañ ci ba pare ba incha allah ba doon noonu bu ñu naanee ndox sax mu am ay équipe yoo xam ne dina leen yëbal si ñu ñëw gis xool fi nga xam fa la poto yi war a jaar ak yëpp pour ñu defal leen
am na aussi juróom-ñetti village yoo xam ne ci commune Mbellacadiao ministre le DG jël na en charge pour ñooñu aussi ñu électrifier leen bu jàppee fii ministre de l'équité sociale jàpp yaakaar naa dëkk yu bari ci biir Sénégal ci biir suñu département également aussi dina leen mën a électrifier ak jàmm ci tànk yooyu lañ nekk looloo tax ma ñëw fii ne ma fi ñëw parce que man maay député département bi Macky Sall tànn ma jiital ma ci département bi en tant que député ma war a jël doléance yi nga xamante ne moom la département bi soxla remonté ko ci kaw parce que loolu la ñu sant ñun en tant que député. mu ngoog lu mu ci manti doon de ñoom seen jàmbat teg nañ ko ci loxo kañ a ko war a teg mu di député ba nga xam ne mooy sa gox ba te moom it nee na dana ko yóbbu fu ñu ko war a yóbbu ndax juróom-ñeent si ay village amuñu courant. moom sax waruloon xaar peut-être ñu fekk si ko wala ñu koy woo di ko interpeller ci loolu parce que loolu waroon na nekk yëfam bu yàgg waroon na ko yeggee assemblée nationale wala boog mu teel cee jóg parce que Mame Mbaye gis nga mbirum courant tey jii man sañ naa wax ne waratul am Sénégal dëkk boo xam ne am na jafe-jafe ngir jot ci courant bi. parce que ñii fi nekk tey jii li ñuy bàkkoo mooy courant bi def nañ ci lu am solo. et je me rappelle sax ay jamono dañ ne woon ñun am nañu courant ba ñu ngi ciy jaay sax. ñu ci mel ni waa Mali. donc ñun courant boobee waratu mën a doon problème ci biir Sénégal la koy yóbbu lay branché dëkk ya la leen di connecté waratul mën a doon problème kon dëkk yii nga xam ne ñoo nekk Mbellacadiao ci biir Fatick ñoom war nañ cee jot valablement te ñoom fi ñu taxaw foofu la ñu war a taxaw nañu exiger ñu connecté leen ci réseau bi. tout comme yeneen dëkk yoo xam ne amaana ñu ngi laajte ci biir kaw gi donc dëkk yooyu war nañ cee mën a jot valablement parce que ñoom fi jamono tollu tey jii les conditions yi peut-être biir Dakar mënut a méngoo ak conditions yi ca kaw ga waaye nag nañu am au moins un minimum d'équité mooy lan courant bi na yaatu ba yegg ci ñoom ndox mi également na yaatu ba yegg ci ñoom faju bi également na yaatu ba yegg ci moom ci ñoom ak lépp loo xam ne jàpp nañu ne war na mën a gën a ñoŋal seen dund comme ñeneen dëkk yi nga xam ne amatuñu jafe-jafe yooyee ñoom sañ nañ ko war a mën a am ci seen i biir dëkk interpellé nañ ci nag kilifa yi tàbbeegum na ci nopp seeni député ba nekk ca gox ba muy maire en plus donc kookee tam na ci góorgóorlu waaye bu mu ca yem kilifa yi nañ ci góorgóorlu waaye it am na yeneen yoo xam ne war nañ ko mën a lijjanti foofee seen biir gox mais comme pour l'instant askan wi courant moo leen soxal ñoom nañ ci góorgóorlu bu baax a baax li ci des nag peut-être après xëy na dina ñëw. alors Mamadou Fofana ay programme yu bari taxu na fi ñu jagleel ko dëkku kaw gi Puma ngir moderniser dëkku kaw gi ASER ngir électrifier dëkku kaw gi waaye tey dañuy gis ay jàmbat yu bari yu bawoo ci dëkki kaw gi. oui Simon wax na ko sànq pour des raisons d'équité quand même territoriale bokk na ci lu tax dëkk yu mel nii surtout ñu war leen a dimbali wax nga Puma wax nga PUDC wax nga li nga xam ne moo jëm ci wàllum ASER muy électrification rurale loolu yëpp peut-être Sénégal nag rëy na xaw ma nag lu tax ba léegi nii ñoom ñi nga xam te ne nii ñi ngi nekk dans la périphérie de Fatick ak yooyu dëkk bi nga xam ne fa le président juddoo muy dëkkam tamit foofu mënuñu am accès peut-être ci yenn yi nga xam te ne nii mën naa wax ne ay soxla yu primaire yoo xam ne quand même au 21e siècle war nañ ko mën a wees mais dans tout ça aussi xam nga maire bi tamit xam nga am na yenn doléance c'est bien keneen ñëw porté ko député bi man député bi sax bu ko porté et après parce que assemblée nationale doxul plénière amul léegi fan ngay dem pour joytu problème bi nga xam ne ñoom moom nañuy jànkoonteel bu fekkee ne yow bëriwoo dugg pour mën a jot ci yenn ministre wala nga mën a jot ci yenn directeurs yi nga xam te ne nii justement ñoom ñoo mën a gérer ces préoccupations mais ça pose problème et cela veut dire quoi cela veut dire que difficulté yi dina gën a perdurer maintenant est-ce que ay solutions alternatives mënul am ci li nga xam ne surtout les populations ñu ngi koy dund parce que maire tamit buñ la falee aussi pour nga am ay pexe la mais faluñu la tamit pour nga toog ne yàtt ne yasar rek ne aw ma moyen donc am na ci yoo xam te ne nii état moo ko mën a jël en charge naturellement ça on est d'accord mais am na ci loo xam ne tamit maire yi il faut ñu góorgóorlu ci parce que am na yenn besoin yoo xam ne bu fekkee ne problème ndox la mais maire bi war na mën a dem doxal ko boppam de telle sorte que 6 villages xawma les 7 ou 8 villages yi nga xam ne ñoo nekk ci difficulté yooyu autant ñu ko ñenn ñi amee ñu def ay raccordement yooyu ba mu mën a yegg si ñoom courant it noonu kazaalika leneen ak leneen parce que bokk na tamit ci mairie yi li ñu leen sas mu di ne lu jëm ci wàllum courant éclairage public ak yooyu ñoom ñoo ko war a gérer et je crois bu fekkee ne lëkkaloo am na seen diggante direction Sénélec
Sen'Eau ak ñeneen ak ñi nga xam te ne nii justement laal na yeneen préoccupation je crois que mën nañ dem am début de solution en attendant peut-être état bi di doogu mën a ñëw pour mën a régler définitivement ces questions là. ñu waxtaane wàllu dem beex dikk bu foofee sa diwaanu Touba diggante charrette yeex dawalkati oto yi daanaka dëkkandoo ba neexatul ndax saa su ne ci ay xeexoo la ñu dëkk loolu sabab Modou Mbaye président ba association des opérateurs des véhicules de transport di sàkku ci njiiti dëkk ba ñu wax ci rawatina takkadeer lu ko mooy rek ëllëg dara mën na caa xew loxo dar gémmiñ ay kàddoom ñu teewlu ko Abdoulaye Diagne Ousmane Diouf. bii mooy ñetti yoon wala ñeenti yoon boo xam ne borom saret yi dañuy ñëw mbëkk oto bi borom saret bi day taxaw ne la du ma taxaw borom saret yëpp dañuy daal di ñëw associé yow ci sa bopp mën na la mbëkk ba pare gaañ la interpellé naa ci police du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon oto bi nga xam te dañ ko mbëkk ba bunt bi dañ borom saret yi dañ ko ne du ko sate chauffeur bi insisté mbooloo mi wër ko nar koo gaañ borom saret bi ci diggante boobu mu daw dem te ñun nag mën nañoo fajal suñu bopp bi dem nañ wax ak police autorités yi nga xam ñoom la ñu war a waxal wax nañu ñoom yor ñun ñëpp suñu kaaraange nañu ñu dimbale ci secteur bi rawatina ci borom saret yi heure bu problème amee ñuy woo constat loolu fexe woon ba yoon bi libre ba nga xam ku bëgg a dem loolu yaakaar naa ne moo gën ñuy woo constat de matin midi soir bu ñu sañoon yoon plus particulièrement police mu jàppale ñu ba suñu alal ji ñu mën koo sàmm. ngir ak saytu gu tëddee ñaaxaanaay jàppale ne kon loolee la institut bu dialogue social institution bii di dialogue social daal di dox jamono ji au conseil bu dialogue social ndaje la ñu woote foofee sa diwaanu Salik ngir nag xool nees mën a def ba teg ay méthodes yu yees yu nga xam ne auto évaluation lay doon jëm ci yenn ci ay institution ñu teewlu say Innocence Tap Ndiaye jiit la ci ay kàddu yu mu dénk Alioune Badara Sonko. li ñu bëgg mooy dialogue social bi mu nekk plus qu'une réalité dans le pays nekk na réalité ba pare mais dañu bëgg mu gën a baax mais duñu toog nag naagu ne fii la ñuy yem pour wàññi yenn problème yi ci réew mi bu ñu bëggee dialogue social bi dox waxtaan bi di wéy crise yu bëri dañ koy mën a éviter te loolu pour mu am il faut que institution bi nga xam ne moo yore promotion dialogue social mu mën a def évaluation bi xool li mu nar a corriger mu corriger ko ni mu nar a taxawee ci réew mi mu taxawee ko ba ñëpp gis ci seen bopp bu ñu paree liggéey bi wax dëgg ñun jàpp nañ ne li ñu fi jàng dañuy organiser waat beneen session boo xam ne ñun ñooy jàngale ñi nga xam ne ñoo ñëwul ba pare ñu approprier wu outil bi jël ko di ko mettre en œuvre ci institution bi pour mu gën a tax institution bi jëm kanam. ñu waxtaanee subdivision bu douane bu Louga teg na loxo lu ay laafi jënu gaynde géej noonu la ñu koy tuddee xayma nañu ko ci daanaka juróom-benni téeméeri kilogramme 600 kilogrammes mu ngoog mu mel ni kon nag loole ñu ngi ko tege loxo guddi mercredi sa diwaanu diggante Dakar ak Saint-Louis laafi gaynde géej yooyu nag daanaka dañ ko bëggoon jaay waaye dañu koy tere ñu jaay ko looloo sabab ñooñee dañ leen teg loxo xayma nañu ko ci 418 millions suñu koppar ñeent téeméer ak fukk ak juróom-ñett ci ay millions opération boobee nga xam ne sumb nañu ko tax na douane daal di tegaat loxo ay yenn xeetu garab yu nga xam ne faux médicament la ñu kaa woowee 25 millions la ñu ko xayma sa Kébémer la ñu ko tegee loxo ay yeneen ci ay gox juróom-ñeenti millions sa Fimela loolee it teg nañu ko fa loxo agent yi teg nañu loxo lu toll ci 150 kilogrammes chanvre indien yu nga xam ne ni daanaka dañ ko emballé ba mu jekk si juróom-ñetti colis yu nga xam ne ni ñu ngi ko tegee loxo sa Toubacouta division bu douane sa Louga ñu génne boobu lépp communiqué ngir nag joxe boobu lépp xibaar mu ngoog xeetu gaynde géej la ay laafam dañu ko teg loxo chanvre indien garab yi baaxul sunu douane bi nag ñu ngi liggéey wax dëgg yàlla ñu ngi